en fait tontu boobu moom dama ne woon sax dama koy denc ba ci kanam ba yëfi dal mais boobu bi ñu commencé bi Papa Sow bëree ba léegi yëkkateegu ma kàddu jëm ci loolu mais toog naa di suivre Bécaye muy wax mais c'est un connaisseur qui a parlé koo xamante ne reporter la nitu làmb la gis xalaatam wax ko mais xalaat boobu nag dina ci bari ñu mu wute woon parce que man dama gis ne d'accord naa Papa Sow am proximité ak Modou Lo mu nekk booyam ginnaaw bi ñu bëree ba pare ñu bëgg a boole parcelles yëpp nekk benn ñu àndandoo mais je pense que ne dafa waroon am benn limite boobu nag amu ci mais lu passé la dellu si dafay ñagasal mais nag aussi loolu dañu war a wax ne vraiment dafay yàq làmb bu doon sax ñaar nit da koy def wala kenn nit mais dafay mujj nekk benn gox wala benn région bientôt ñu ne waa Dakar dootuñu bëri seen biir bu fekkente ne waa Pikine duñu bëri seen biir waa Guédiawaye duñu bëri seen biir waa Parcelles duñu bëri seen biir donc bientôt ñu ne ñi dëkk Dakar Plateau maanaam Fass Gueule Tapée Colobane Grand Yoff duñu bëri seen biir finalement làmb ji mooy dee te ñoom seen manque à gagner lay doon parce que bari na ci mbir yoo xamante ne waroon nañu bëri seen biir duñu bëri seen biir parce que proximité am na xaytoo am na mais nag seen liggéey la ñuy yàq ba pare yàqaale làmb ji kenn waxul Papa Sow na dem bëri jëkk Modou Lo mën nañu bëri bañ a bëreeti mais Parcelles du ñoom rek ñoo fa nekk Parcelles dafa bëri écurie te dañ daan bëri seen biir Papa Sow bëri nag Zos Lac Rose bëri nag Garga Mbossé kenn du ko lim xale yi ñu doon bëri seen biir mais léegi tey xale yi sax bu ñu naree bëri seen biir day am problème parce que tey jii bu fekkente ne Papa Sow am na benn xale bu dëkk Parcelles bi bëri waa Fass day am problème moom pour ñëw accompagner xale bi dëkk Fass te logique bi mooy dafa war a accompagner xale bi dëkk Fass te ñoo bokk écurie yëpp ak yeneen yoo xamante ne mënuñu ko wax parce que tey jii bu fekkee Papa Sow dafa am proximité ak Modou Lo par exemple war a bëri ak ki nga xamante ne mooy parce que benn poulain wu Modou Lo bu nekk Rock Énergie di bëri Franc par exemple war a bëri kenn Serigne Ndiaye wala mu war a bëri Gora Sock war a bëri Maodo mbaa yu mel noonu Papa dina gêné wu trop pour ànd ak Maodo ci làmb ci alors que ba muy bëri ji Maodo bi nga ànd ak moom ñu bokk écurie yooyu yëpp c'est des détails yoo xamante ne il faut que gars yi revoir ko je suis d'accord muy jàppale xale Parcelles yi ànd ak ñoom accompagner leen parce que mooy seen doyen te moom tam moo tax ñu bëgg bëre mais du empêcher normalement bu ay mbëru faasam amee combat ak ñooñu xale yooyu war a xam ne papa kat suñu grand bi moom ci ñun la nekk mu ngi Parcelles mais mbërë mooy bëri ñun c'est pas grave c'est le sport noonu la war a mën demee mais sinon rek affaire dafay gën a xajam encore une fois c'est très très compliqué la situation bi nga xamante ne mbëri moom muy def par exemple ma gën si côté boobu Parcelles passe dugg Pikine ak Guédiawaye mais Ama Baldé am na benn moment muy défier Lac de Guiers 2 bala Lac de Guiers 2 xataraayu génn ne su bëggee na ñoom ñu bëre mais après Jules Baldé intervenir na ne non du ñu bëre parce que sama papa moo waxoon du ñu bëre yooyu yëpp yàq la yooyu yëpp combat la boo xamante ne ku ci nekk rek minimum bi nga am ci salaire rek war na mat 50 à 60 millions donc yàq ko yàqul dara Mbaye Guèye Double Less nu ñu meloon dëkkoon ci benn kër mais yàlla dafa dem ba làmb dox ñu doog ñoom ñaar ñu bëre ñaari yoon bi seen carrière jeexee tey jii foo leen fekk ñooy ànd c'est le sport ak ñeneen donc bu ñu fekk li seen papa yi ak seen maam yi defar ba moment bi muy baax ñu bëgg ko yàq ci ay copinage ak copain te ñi koy def ñëpp nag nekkul les petits lutteurs les grands lutteurs la les petits lutteurs nag ñoo ci gën a dee ñoom ñooy manqué ci adversaire peut-être suba ñoom ñooy am problème suba mais mag ñi seen yoon nekk ci parce que toll nañ foo xamante ne mën nañ filtrer ñi ñuy bëreel donc nañu xoolaat loolu bu baax a baax te loolu tamit dañ ciy demander intervention CNG bi yemul rek ci koo bokkul écurie doo ànd ak moom ci làmb ji ñi ngi ànd ci biti ñi ngi forcé di ànd ci biir bii passé gis nga Eumeu Sène bokkul ak Ama écurie mais bàkku na wuti Ama wut si ko donc Ama n'a rien fait amu ci benn problème Eumeu Sène danga ko ci fekk par contre nag à droite y avait ay Franc y avait ay Gora Sock yi nga xam ne ñu accompagné papa bëggoon ñëw fecc ñëw ci papa on les a empêchés parce que tout simplement Eumeu Sène c'est un grand champion ñoom Franc nekk guñ grand champion yooyu itam du ñu war a xoolaat la booy teree moom tereel rek waaw booy tereel te man sax gisuma ne loolu lu jaga tere la ku nekk mën nga am sa xarit di bëri bu ñëw jige si la taxaw si cumukaay conseil dem yoonam xool Sa Thiès mënul ànd ak Balla Gaye te ñoo bokk ndey ak baay Lac de Guiers mënul fekk si Balla Gaye te ñoom ñaar proximité lu nekk lañ defante yooyu yëpp nag lu ñu war revoir la il faut pas tout le temps rek que les lutteurs ñu am problème et puis lamb gi léegi dafa dénaturé mbëri moo tax ñu fecc
non mbër yi mootuñu bàkku mbër yi mënuñu saafantoo mbër yi mënuñu dëkkante dara mootuñu ko def on nous amène des sabarkat ñu taxaw fa sol seen ay caay def ay yoo xamante ne du làmb mais loolu du làmb dama bëgg dama sañ wax ne ñaari làmb yi fi jaar yépp muy Lac de Guiers numéro 2 ak Modou Lo noonu nekkul làmb neexul Papa Sow Ama Baldé sax moo tane tuuti parce que amoon na ambiance vie amoon na lu dund mais ba tey dañ koy gàllankoor ci mbër yi amuñu liberté mbër yi dañ leen di jël tënk leen ci benn cage mel na ñu nekk prison soo marché ñaari paar policiers yi bloqué la doo dem ñaari dugg mais en fin de compte nekkatul làmb liberté la làmb saafonte la làmb tapponte la làmb powu cosaan la bu ñu bëggee jël cosaan bi yëpp rocc ko sànni ko ci àll ba finalement du nekkati làmb vraiment nag loolu suñu cri de cœur la neexuñu dara mbër jóge fee war a bàkk ñu ne ko non doo bàkku parce que bëriwuloo wala chronogramme c'est quoi chronogramme jël ay fecckat yoo xamante ne wala ay musiciens ñu taxaw fa di woy yoo xamante ne ay woy ñàkk fayda la kenn déglu ko kenn bugg ko man woy ma fa gis sax xaw ma leen ñii di tëb ku ne di wadd di dal loolu day làmb mais balaa càag nga bàyyi nga woo mbëri ñu takk seen sër nga woo séeréer mu takk ay jaajam sànni sorom bàkku nga woo olof bi mu takk ay sërëm sàllar ñu ko nga woo joolaa bi mu teg ay bëgëro boom ñëw bàkku que ngay teg ay musiciens ñu capp foofu di ñu tardeel làmb yi di commencé ay 21h par ay caaxaaneries de yu kenn xamul. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com tey ñu ñëw ci benn gëstu boo xamante ni mi ngi concerné maanaam xaritoo gi nga xamante ne am na ci làmb ji wala diw sama mbokk la du ma bëri ak moom ma ànd ci ak Babacar ñu ngi lay nuyu. Lamine maa ngi lay fay di nuyu ñëpp ñuy suivre luttetv.com di leen ziar di leen ñaanal jàmm. léegi balaa dara dañoo am benn vidéo boo xamante ne Balla Gaye ak Ama Baldé ñoom ñaari ñoo ci nekk di entraîné. Balla Gaye ngi noonu ak Ama Baldé ñu toog ci diini waa werante nañ ba mu neex leen ñu yéeg ci diini di yokk seen doole. waaw ñoom de dafa mel ni ñoom ku ci ne yaa ngi préparé sa bés bi nga jëm muy Balla muy Ama ñoom nag gis nañ leen ñu ànd ci làmb te ànd bi nag jëkkiwul si ñoom dama naan ci seen i kilifa lañ njëkki. mais est-ce que loolu mënul andi coow Pikine parce que Ama Baldé wala Boy Niang ak Ama Baldé ñoom ñaar Pikine la ñu dëkk te Boy Niang Sa Thiès day bëre rakku Balla Gaye. bu fekkonte ne dañ ne Boy Niang war du bëri ak Sa Thiès ñu ne lu tax ñu ne parce que Ama Baldé ak Boy Niang ñu dëkk Pikine te Ama Baldé ak ñoom Sa Thiès ay mbokk lañu su ko roogee dinañ yàqal Boy Niang xaaj te Boy Niang yaakaar naa kas bi mu fayeeku ci digganteem ak Sa Thiès ba muy bëree ba tey mook Sa Thiès kenn mësu ko fayeku. balaa maa ñëw ci Sa Thiès ak Boy Niang numéro 2 bi damay continuer foofu noonu ndax ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2 sax foog naa nee na du bëri ak Ama Baldé donte Ama taxaw na tëgg ko fi ay yoon. waaw Ama moom loolu moom wax dëgg yàlla newoon na moom day bëri ak moom mais nag comme li ñu dégg ñun amee ko fore ko ci wewu bëy mooy que ni way juróom bu góor di moom Ama di Falaay ñu koy ñaanal yàlla jéggal ak yërmande moom bëggul woon loolu ba bi muy génn àddina kon nag du génn àddina loolu di am ginnaawam Ama nag bëggoon na ko ci li ñu for ci wewu bëy waaye nag waa Sil la ko wax Sil may seen kilifa Sil nag tey moo nekk ca kër ga mooy kilifa ak kër ga la buy juram bañoon ca ba muy dund Sil da ko koy sàmmal loolu tamit dañ koy nangul Sil waaye xam naa daal Ama ak Lac de Guiers doon na nekk làmb ju neex a ndax Ama nag bëgg na ko waaye nag Ama dañ koy liif Sil Baldé mooy kilifa ga te d'accordul ci loolu. du ñam foofu tamit dañu continuer dañu dugg parcelle jóge Pikine dem parcelle mu mel tamit loolu am na fa. Modou Lo am na ay adversaire face Papa Sow nekk écurie Fass loolu tamit bokk na ci li yëngal Fass jamono. waaw balaa may dugg sax ca Papa damay jëkk ci Gris ak Eumeu Sène parce que ñaari yoon lañ bëri aller retour seen combat bu mujj ku ne gis na mu metti tar geen xeetu tar goo xam ne nii kenn mënu la ko wax mais bañ fa jógee nag relation dugg na seen diggante ba tax tey ñu ne mënatuñoo bëri yaa ngi dégg am na ñu ci ànd ñenn ci waa Fass sax ànduñu ci woon. parce que déggoon nañ ñu doon wax ne loolu ñoom d'accorduñ ci mais Gris ma nga xam ne moom mooy ndey mbir gi di bëre moom ne dootul bëre ak Eumeu Sène taxaw ne dootul bëre ak Gris ndax léegi ay xarit lañu yaa ngi dégg te loolu lépp pour man ci benn côté li may wax rek ay mag yàlla ay jëmm nag suñu demee ba taxaw ne ñoom dootuñu bëri ndax am na lu ñu seq kenn mënu ci dara parce que am na fu ñu ko teg te ay mukallaf lañu yaa ngi dégg waaye ñun ba tey fu ñuy waxee ñun ci cadre sport la ñuy wax waxuñu pour yàq ay diggante de mais ci cadre sport luy tax sport avancé la ñuy wax rek ñun mooy que ni lan làmb ñi war a bëre pour man war nañu mën a bëre. ñëwee tamit si Papa Sow ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo bu la neexee sax da nga naan dugg na Fass 4 fois daan na fa Gris Bordeaux 2 fois daan fa Papa Sow daan fa Balla Diouf te ba muy bëree Papa Sow si kalaaf bi ku ne gis na làmb ji na mu mettee woon avant làmb ji ak ci biir làmb ji ak après làmb ji mais nag dem nañ ba ñoom itam waa Parcelles woo leen ci kàddu ñu nangoo si Papa Sow ak waa ñu dëkk ci seen gox yi dajale leen ne leen kat li waratul mën a nekk. Parcelles sans frontière lañ koy. waaw ñu ne Parcelles sans frontière mag ñi ak ñëpp dugg ca ba ñu gis ne waratul a am parce que jàpp nañ ne su amee la muy causé ci ay dégâts
ci ay nit ñu ci ami gaañu wala ay xeex ak ay histoire te ñoom ñoo bokku parcelle ñu ne kon li mënatul am moo tax boobu diggante tamit ñu ne làmb mënatu faa am mais loo ci mën a dégg tamit d'accord làmb du fa amati waaye nag dina am lu bëri lu muy xaw a yàqal làmb ci benn côté waaw. ba ci Yékini Junior sax dem na ba laalaale ci loolu noonu. waaw Yékini Junior gis nañ ko ci te moom Grand Médine la dëkk écurie Ndakaaru la nekkoon Yékini Junior nag xaritoom biñ mësoon xam ci làmb diggante ak Papa Sow la woon loolu moom àddina yëpp xamoon nañ ko daawuñu ko fësal sax nag ci biir géewu làmb mais ci biti làmb lañ daan dund loolu yaa ngi dégg ñoom seen diggante ku ne xamoon na ko waaye après nag bu Yékini Junior génnee écurie Ndakaaru ñëw sos Dóor waar am combat ak Tapha Tine ci lañ gis ñoom Modou Lo ñoom Gora Sock ñoom Franc ñëpp ne ci ginnaam ak Garga 2 ak ñoom Papa Sow jàppale ko ba tax Yékini Junior yëkkati ci kàddoom ne moom làmb dootu ko boole ak Modou Lo kon boobu di foofu itam làmb dootu fa am ci diggante ñaar ñooñu même bu leen làmb boole woon tey mënatul ne Gora Sock itam bu bëree woon bu demoon ci làmb ba dab Yékini Junior wala Papa Sow dootul bëree ak moom Franc tamit noonu Garga 2 noonu